تلك آيات وقرآن من ربما كفروا لو ذروا تمتعوا فسوف يعلموا ما قرية إلا معلم تسبق من أمها وما وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي ملائكة الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وبي أسر الله تعالى فضل آدم عليه السلام على ملائكتي وأمرهم بالسجود له كما صومي كما قال الله تعالى هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون هل يستوي الأعمى والبصير هل يستوي الظلمات والنور ثم الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد نحييكم بتحية إسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi gannaaw biñ leen nuyoo di leen di wàcce kenn ku nekk ci yéen ci wàccuwaayam di gërëm mboolem élément Sumo TV yi nga xam ne lépp lu jàll ci émission nit ñi mun ko seetaan rek ci ñoom la jógee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal mboolem xalif généraux li ko jëlee Tiwaawoon ba Touba ba Medina Baye mboolem ku fa munti nekk ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak wérle di ziare suñu soxna di ziare ak famille yëpp kon mbokk yi tey seen soppe ngeen toogaadaat muy oustaz Aliou Ndiaye ñu gën ko xam ci soldaaru Baay tey moom moo ñëwaat ak yéen ci beneen pàcc bi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee keroog mooy ban pàcc dafa nekkoon ci wàllu tuub lañ doon waxtaanee keroog bu ngeen xoolee xool nañ ci tuub ba pare wax nañ ci tuub kon tey jóge nañ ci tuub nit bu tuubee ba pare lan moo war a topp ci tuubam te foofu la ñuy dugg ak yéen mbokk yi nañ ci bàyyi xel mooy ban wa yajibu alayhi hifsu lisaani mooy war na ci nit mu wattu làmmeñam maanaam yan wax ju ñaaw mu wattu làmmeñam ci wax ju ñaaw alquran ñëw na mu ne la waylun yawmaizin lil mukazzibina mbugal bu rëy mu ngeeg fenkat yi maanaam mooy xuri safara bi nga xam ne fenkat yi kese lañ fay mbugal te maanaam làmmeñ fen ci làmmeñ la jóge maanaam njublang ci làmmeñ la jóge kàccoor ci làmmeñ la jóge wax ju ñaaw ci làmmeñ la jóge kon tey wax jooju lañ leen fas yéene indil mbokk jullit yi kon ñu bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee moo tax mu ngi naan wa yajibu war na alayhi si nit ki hifsu lisaani mu wattu làmmeñam minal faxsa si wax ju ñaaw si kàddu gu ñagas maanaam nga jàkkaarloog sa moromi jullit nga koy wax ju metti wala wax ju naqari wala wax joo xam ne wax ju koy jooyloo la wala wax joo xam ne daf koy jural feebar wala wax joo xam ne daf koy fàttale ay rëcc-rëccam yu demee noonu lay wax ak yow parce que am na ñoo xam ne tey ñu bari ci nit ñi génn nañ àdduna dara yóbbu leen àllaaxira lu dul naqar bi nga xam ne wax nañ leen kooko benn mu doon ci seen jumte benn mu doon ci seen rëcc-rëcc wax yu demee noonu lay wax wal kalaami xabiixi ak wax ju ñaaw maanaam am na nit ñoo xam ne yàlla da leen bind seen làmmiñ duñ ci wax dara lu baax ñoom boo leen gisee buñ soloo nga naw leen suñu toogee nga naw leen waaye boo leen waxloo rek xeeb leen soo bañee am kersa rek bul ànd ak ñoom ci benn jotaay ñoom duñu wax dëgg te ñoom fu ñu toll rek wax ju ñaaw fu ñu wax rek heure bu ñu waxee rek nit téye gémmiñ maanaam wax yooyu la lay wax moo xam parce que làmmiñ boo koy wottu nan nga koy wottoo parce que xadis sa ñëw na xadis bi mu ne la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi lay wax ci xadis bi ne imsak alayka lisaanaka maanaam na nga wottu sa làmmeñ yow nit ki na nga wottu sa làmmeñ nan ngay wottoo sa làmmeñ mu ne wal yasax ka maanaam nga yaatal lan ngay yaatal baytu ko sa kër sa dëkkuwaay ci aljana maanaam ni ngay téye sa làmmeñ bañ ci waxal nit lu bon bañ ci sosal nit bañ ci ràmbaaj parce que bëri na kuy fen maanaam fenul ngir la maanaam fi mu toll dafa fen ngir bëgg nit ñi ràññee ko bu dee xale bu jigéen bi la bëgg dafa bëgg xale bu jigéen gi nopp ko moo tax mu fen bu fekkee ne dafa déposer ay dossier mu ngi fen ngir entreprise bi jël ko parce que jàpp na ne bu waxee dëgg duñ ko jël bu fekkee ne dafay ànd ak nit ki mu ngi bëgg a fen ngir kooku gis dara jaam parce que
fen moom ñaara ci ne nga rëy wala nga wax nga bañ dëgg ñaar yooyu ñoo ci nekk te rëy sax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lim ñu ci jàngal mooy rëy mooy ki nga xam ne du nangu dëgg te moom fu mu toll day bëgg a wone ni mu mel. kon fen yooyu moo tax tey lu bëri ci nit ñi ñu ngi fen ngir seen bëgg-bëgg moo leen dugal ci fen waaye ñoom seen bopp duñu fenkat te fen dara indiwu ko lu dul làmmiñ maanaam bëgg wane nit ñi ni nga toll wala bëgg intéressé nit ñi wala bëgg diggante gis ñoo xam ne dañuy ànd rek te yàlla tax nga ne diggante bi du doon diggante buy dem nga ne diggante bi man bugguma ko wala diggante bi neexuma loolu lu koy indi nga wax ci lu ñaaw wala nga wax ci loo warta wax moo xam da nga ci ràmbaaj wala nga sa làmmiñ tout le temps daal yow doo wax ci nit ñi jàmm yow te xadis bi ba tey mu ne wa ab kii na nga jooy ala xati atika si say ñaawteef si say rëcc-rëcc yow sa bopp yow miy toog di wax ci nit ñi am nga lu la doy sëkk loo xam ne waroon nga koo jooy jëf nga loo warta jëf wala nga wax loo warta wax wala nga lekk loo warta lekk wala nga dugg ci loo warta dugg wala nga seede loo warta seede loolu boo ko doon xool ci sa bopp doo tal keneen te beneen xadis sa wàcc na mu ne kenn ku ne ci yéen maanaam na balaa moo xool ayibu kenn di koy weer na xool ayibam moom ci boppam mu jëm cee tuub yàlla jéggal ko waaye munoo fee nekk yaruwoo nga ne da ngay yare wala yow juboo nga ne da ngay jubanti nit ñi yow selloo nga ne da ngay selluloo nit ñi da ngay njëkkee ci sa bopp ba pare soog a mujj ci nit ñi moo tax mu ne wa abki alayka wa imsak wa amsik na nga yar sa làmmiñ da nit dafa war a jullit heure bu waxee rek dañu war a ne ndeysaan heure bu waxee rek dañu war a ne macha allah waaye jullit boo xam ne bu waxee fen la bu seedee du dëgg bu waxee rek yow nga ne noono kii man kii dama russal lu tax ma ànd ak moom am na nit ñu mel noonu am na koo xam ne seen jëmm yee wér boo leen gisee buñ soloo nga ne macha allah kii daf maa neex sama papa laa ko bëgg a jàppe wala sama bàjjen waaye boo ko ne salaamaaleykum bu la ne maaleykum salaam li ci des yëpp ay fen la wala mu lay wax yu ñagas yoo xam ne wala muy toog ci diw ni deru joomi aadama yi di wax ci ñoom wax yoo xam ne yooyu lañ lay tereel ay wax yu ñaaw wal kalaami xabixi maanaam wax yu ñaaw yooyu la lay tere wa ay maani talaxi ak ngëñ a passé maanaam ngëñ a passé mooy lan su ma amee jabar wallahi boo defee lii dinaa la fase te yow li nga wax fenn kese la gëmoo ko billahi boo demee kër gi bëri na sëy yu fi nekk tas nañ de yàgg na bëri na sëy yu fi ne ay doom a ngi ciy judd waaye ñoom seen bopp xam nañ ne tas na barki yonent bi barki sëñ nangam boo demee fii waaye surtout jigéen yu kàccoor yi dinañ dem ba pare ñëw sol yére bi nga gën a bëgg wala togg lekk bi nga gën a bëgg wala mel xeet bi nga gën a bëgg bu boobaa yow newoon nga bu ñëwee di nga ko fase te pourtant ñëw na doo ko mun a fase parce que sa xol mu ngi ci moom xanaa nga def bu paa bi rek bi mu meree jabar ji ne ko yow dama lay may sa baat jabar ji foog na ay kaf la rek mu ne jabar ji may naa la sa baat jabar ji tamit boolew ci wax sol yére bi paa bi gën a bëgg góor gi gën a bëgg jubal rek génn ci mbedd bi dem kër paa bi dem kër kër papaam bi mu yeggee mu ne papa ji ne ko lu xew mu ne ko diw de moo ma may sama baat waa ji ñëw ndaw si bi ndaw si di koy woon ginnaaw ni mu doon doxee xel mi ñëwaat na fi mu maanaam fi ko ndaw si féete woon parce que jigéen ñi am na ñoo xam ne ay kàccoor lañ ngeen baal ma ci kàddu gi dañuy mun seen jëkkër ba mu ëpp waa ji bi mu ñëwee ndeysaan bi papa ndaw si ñëwee ndaw si ne ko papa ndaw si ne waa ji ne yow de diw de nee na yaa ko fase mu ne ko déedéet waxuma ko loolu dama ko ne ndax fas yi naan nañ waxuma ko fase naa ko def fas yi laa ko laaj ndax naan nañ maanaam parce que am na fu ko ndaw si toll kon yu demee noonu nañ ciy bàyyi xel moo tax mu ne waa ay maani talaxi ak gëñam passé di waat ne sama jabar bu demee fii su ñëwee dinaa ko ba waaye sama jabar bu defee lii suur naa ko sama jabar bu waxee lii araamal naa la ko yooyu la lay tere mu ne bul ko di wax maanaam bul waat ci loo xam ne waroo ko def mu ne wa intihaaril muslimina ak di doyadal jullit yi yow jullit boo ko yuuxul yaa ngi koy gëdd boo ko gëddul yaa ngi koy saaga boo toogeeg moom yaa ngi koy xeeb yaa ngi xool lan la sol yaa ngi xool nu mel yaa ngi xool ay xetam yaa ngi xool ay sikkam yow sa bopp taloo dara si sa bopp lu dul wan nit ñi ne nii nga mel di yuuxu nit ñi wala di leen di gëdd wala wan leen ne man maa leen gën yu mel noonu la lay tere ne jullit waru koo def warul xool moromi jullitam ne moo ko gën warul xool moromi jullitam xeeb ko parce que bëri na koy xeeb
moom moo la ëpp cër ci yàlla. bëri na maanaam koy gis jàppee ko dof fekk cër bi mu am ci yàlla ñi nga jàppee nit moom du seen morom sax. bëri na koy jàpp ne yeewul fekk moom ci boppam yow ak ñi nga yaakaar yëpp mun na leen jàngal. kon yonente nee na sallallahu alayhi wa sallam nañ wàccee nit ñi seeni wàccuwaay. kon kenn ku ñu gis rek nañ ko jox cëram te jullit li mu war ci moromi jullitam parce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit mooy ki nga xam ne nit ñi mucc nañ ci làmmiñam ak jullit al muslimu man salima muslimina min yadihi wa lisaani mu ne jullit mooy ki nga xam ne nit ñi mucc nañ ci loxoom ak ci làmmiñam maanaam mooy loolu mooy lan parce que bëri na tey kuy jël loxoom di ci lor nit moo xam mu koy dóor wala muy jël gàllaaj bu bon di ko koy def wala muy jël ay njabootam di koy agressé wala mu koy fitnaal ñu seq ko benn liggéey maanaam mu koy won lim ko ëppale di ci teg loxo won ko dooleem te pourtant ki muy def loolu wallahi lesi xamalu ko dara te kooku bëri na sax kuy jël làmmiñam di wax ci nit lu ñaaw di wax ci di jëf ci nit loo xam ne waru koo jëf te pourtant ki muy jëf loolu sax amaana nit moo ñëw yàq deram ci moom parce que bëri na ñu fi nekk tey si dund bi nii wallahi lesi ñu ngi dox waaye seen néew kese mooy dox parce que nit ñi yàq nañ seen der guddi bëccëg ba ñoom seen bopp njëriñatuñu dara ku leen gis jàppee leen ku bon ku leen gis jàppee leen kàccoor pourtant dara waruloo ko nit moo jël làmmeñam rek guddeem ak bëccëgam di wax ci ñoom lu ñaaw moo tax kenn mënatul gis ci ñoom lu rafet yooyu la lay tere jullit waru koo def kenn ku ne ci ñun am nga lu la doy maanaam kenn ku ne na nga xool say bàkkaar yi nga def te teyoo ko na nga fexe nga tuub yi nga tey te xam ne lii yàlla gërëmu ko woon na nga ko ba parce que ay nit kese lañ kenn ku nekk da ngay motadi parce que yàlla sax insaan la ñu tuddee mooy ku motadi mooy koo xam ne day def lu mu warta def mooy koo xam ne day wax lu mu warta wax mooy koo xam ne day dugg ci lu mu warta dugg mooy koo xam ne day seede lu mu warta seede kon yooyu nañ ci bàyyi xel moo tax mu ne la wa ihaanaati ak di leen di gëdd jullit kenn du ko gëdd sooy wax ak nit ñi yuuxu leen sooy wax ak nit ñi ñàkkee leen kersa sooy wax ak nit ñi won leen ni nga toll sa doole wala sa am wala sa daraja yaay kan ci med si man yu nga njëkkee ci medd nga mujjee lu ñëpp seexlu kon lan la yemal ak nit ñi nga wax ak ñoom kon mbokk yi bu ñu alal tax ku ñuy wax foog ne ñoo ko gën juddu bu ñu am tax ku ñu gis foog ne ñoo ko ëpp juddu wala bu ñu maanaam daraja tax wala àdduna tax ku ñu gis ne foog ne ñun luñ nekk ci ñun nekkul ci moom wa sahbihi ak ngaññi jullit yi nit ñi ku def lu baax rek nga ne waru ko def lum def ngir sonn ci xamoo bi muy tabax këram ñaata xaalis la ci def ak num amee xaalisam ba tabax kër gi nga ne déedéet plan bi baaxul xamoo musicien bi nan la def ba génnee clipam nga naan clip bi baaxul xamoo politicien bi nan la def yow xamoo jàngalekate alquran bi nan la def boo convaincre nit ñi ne leen kaay leen ngeen jàng alquran waaye nga naan jàngaleem baaxul yow kenn du def lu baax yow daal li gën ci yow rek la nekk lu jub ci yow rek la nekk lu rafet ci yow rek la war a nekk te gis nga jullit yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa nee na du ñu nangul kenn ci yéen ngëm yàllam lu dul lu mu yéene boppam mu yéene ko keneen kon lu tax ngay xool ay ŋàññi jàmbur wala di xool ne yow nit ñi daal defuñ lu rafet waxuñ lu rafet dugguñ ci lu rafet yow daal ku lu rafet ci yow lañ ko xam lu jub ci yow lañ ko xam loolu sax moo tax di dëgg la ak ndof jàpp yaa gën a yeewu ñëpp foofu la feebar yam comprendre nga mu ne wa tax wi fii xayri xaqi sariyati ak ragal loo leen ci lu dul ate sariya maanaam nit ñoo xam ne da nga leen di gëdd jullit bu fekkee mu ngi ci bu dee mu ngi ci dëgg mu ngi ci njub waroo koo gëdd waroo koo yuuxu waroo koo ragalloo waroo koo xas waroo koo ŋàññi waaye kàccoor nag koo xam ne wóor na la ne jotaay bii ñuy toog bu fa ñëwee dina ko soppi xay ànd bii ñii di ànd ci lu rafet bu ñëwee dina ko def musiba maanaam waxtaan bii ñii di waxtaan nii bu ñëwee dina fexe ba ñoom ñu am problème mu yàq seen diggante parce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na namaamu la yadxulu jannatu namaamu naa fekk de du dugg aljana wala mu maanaam koo xam ne wóor na la ne kii rambaaj la te bu ñëwee day fexe yàq diggante bi wala réunion bi ñuy def nii maanaam fitna lay mujjee parce que moom moo koy soppi wala ànd bi ñuy ànd su ñëwee dina ci fen loo xam ne ba kenn ku nekk dina ci gis boppam
parce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na alkasibu yamna'u risqa faqad xarama allahu alayna alkasibu mu ne gis nga fen de yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na fen day wàññi wërsëg waaye yàlla ci boppam xaramal na leen fen kon bu leen fen te fen kenn du ko def lu dul làmmiñ moo tax mu ngi lay naan yara sa làmmiñ ci wax ju jub yara sa làmmiñ ci wax ju rafet yara sa làmmiñ si heure boo waxee rek ñëpp naw la nit ñi nag du ñëpp la mun a bëgg waaye nañ la bañ waaye buñ la yab looy wax rek na doon rongo ñu gaynde lu ñu bañ sa jëf li ngay wax moom na doon dëgg boo xam ne kenn du ko mun a teggi kon yu demee ne moo tax mun a li lay won ne fen sax maanaam fen day wàññi wërsëg li la koy won mooy tey su ma àndeek kii fen ko moom bu xamee sama fen bu subaa moom de du jëflanteeg man te bu boobaa moom li ma waroon a njëriñ du ma ko njëriñati su ma doon ànd ak keneen fen ko tamit kooku bu xamee sama fen kooku du ma njëriñ kon rek bu yàlla waxee loolu rek exemple la boo xam ne dina wane ne nit fen mun na tëj buntu wërsëgam moo tax maanaam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na asamtu hikmatu wa xalilun failuhu maanaam mu ne noppi mucc la maanaam noppi képp ku noppi rek mucc la maanaam liggéey naan bu dee da ngay bu fekkee maanaam noppi rek wax la maanaam ku noppi rek mucc la waaye mu ne wa xalilun failuhu maanaam ñu néew ci nit ñi ñoo koy def bu ngeen demee ba mënu leen wax jàmm ci nit ki na ngeen noppi su ngeen demee ba mënu leen wax ci këru nit ki na ngeen ci noppi su ngeen demee ba ñaan ñi sëy mënu leen cee wax jàmm na ngeen ci noppi moo parce que am na fu la ne boo munta wax jàmm rek na nga noppi moo tax mu ne la asamtu hikmatu wa xalilun failuhu gis nga nit bu doon xuloog yow sax nga ne teg muy wax fii ba suba nga noppi wallahi la si bu wéetee ragal dina ne man kii maa ngi wax sànq ba tey waaye dégguma fenn foo xam ne tontu na ma pourtant noppi boobu rek arme la bu rëy moo tax yonent yàlla Muhammad mu ne sallallahu alayhi wa sallam asumtu hikmatun wa xalilun failuhu mu ne noppi de noppi maanaam mucc la waaye ñu néew ci yéen ñoo koy def moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na feneen man samata naja jamono ji ñu toll ku noppi rek mucc ku waxul ci nit ñi lu ñaaw jëfoo ci nit ñi lu ñaaw wallahi lazi di nga mucc waaye sa guddi nit ñi la sa bëccëg nit ñi la sa ngoon sëy la sa yow daal tout le temps yaa ngi xool fooy yàqee tout le temps yaa ngi xool fooy ñagasale yu demee noonu la lay wax moo tax ay am na aya alquran bu ngi lay naan waylun wa yawmal qiyamati naka keroog bés penc tara di nga gis lesina ñi nga xam ne kazabo dañoo weddi alallahi yàlla wujuhum di nga gis seen xarxanam muswaddatun maanaam dañuy ñagas alaysa fi jahannamu maswan lil mutakabirina maanaam alquran mu ngi lay wax di nga gis keroog bés penc di nga gis keroog bés penc gaa ñi nga xam ne dañoo nekkoon fii ci àdduna weddi maanaam di fen ci fen bi nga xam ne yàlla daf ko araamal waaye ñoom dañoo jël fen rek def ko seen xëy def ko seen guddi def ko seen bëccëg ñoom daal amuñ benn yitte lu dul fen mu ne ñoom xarxanam yooyu di nga leen gis ñu ñagas maanaam ñu jaaxle te gis nga kuy tudd yàlla ku dul tudd yàlla bu ñuy taxaw nga koy xam maanaam dinañ tiit jàq parce que ñoom seen boppam an yuf'ala biha faqiratun ñoom seen bopp xam nañ ne seen dund moom perte rek awla laka fa awla toroxtaange ci kaw toroxtaange alkande ci kaw alkande parce que yàlla jaamami la am ñi ngi doon wax lu ñaaw parce que boo demee ci yaasin sax am na fu mu lay naan ay alyawma naxtimu ala afwahim jour bi nga xam ne dañuy kostel làmmiñ wa tukallimuna aydihim balaa ñu faa yegg nag nañu yar suñu bopp te maanaam nañu xisaab suñu bopp tey balaa ëllëg di ñëw moo tax mu ne alaysa fi jahannamu maanaam gis nga ñooñu noonu maanaam fenkat yooyu mu moswan seen wàccuwaay lil maanaam seen dëkkuwaay mooy si jahannama lil mutakabirina ak gaa yooyu rëy mu ne ñu rëy ñooñu seen wàccuwaay mooy fan mooy maanaam seen wàccuwaay mooy fan safara bi nga xam ne dañ ko tuddee jahannama kon mbokk yi lii mooy nekkoon suñu darsu tey lan la lay jàngal mooy na nga wottu sa làmmiñ na nga yar sa làmmiñ boo xam li nga ciy wax na rafet na jub na sell bokku ko dégg bég boo fekkoon ku feebar soo waxee ak moom sa wax ji sa dina tax mu wér
boo fekkoon ku ñàkk booy jooy soo waxee ak moom dina fàtte xiifam boo fekkoon ku bëggoon a def lu bon soo waxee ak moom dina tax ngànnaay bu mu jëloon pour lor nit dina ko ba boo fekkoon ku nekk ci njubadi soo waxee ak moom lim naroon dina ko ba boo fekkoon ku bëggoon a tas sëyam soo waxee ak moom dina jàppat sëyam boo fekkoon ku bëggoon a def leneen ak leneen kon yu demee noonu la doon wax ne nang ci bàyyi xel yow muy man ak keneen yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na imsak alay maanaam nañu yar suñu làmmeñ te ñu yaatal suñu dëkkuwaay si aljana wa ab kiite nañu bëri lu ñuy jooy ala xati atika suñuy ñaawteef nañu doy kon mbokk yi ñu ngi gërëm mboolem ku doon seetaan Oustaz Aliou Ndiaye ñu gën ko xam ci soldaaru Baay ñu ngi lay gërëm di gërëm suñu sëriñ suñu xalifa Papa Cheikh Tidiane Ibrahim Niass ñu ngi koy ziare di ziare imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé di ziare Cheikh Mahi Cissé di ziare suñu soppe Cheikh Mohamed Lamine Jimba Touré waaye di ziare sama sëriñ sama papa Cheikh Ousmane Cissé waaye di ziare waa Somo TV ak ñi nga xam ne ñooy ñi jàkk téye caméra bi nga xam ne ñoo may naan toogel ni defel ni waxeel ni maa ngi leen di gërëm technique bi yëpp maa ngi leen di gërëm sama soxna Roqee Seen di gërëm sama waa famille ak famille yëpp maa ngi leen sama famille sama ñoom yaay sama ñoom papa maa ngi ziare ñëpp di ndokkeel ñëpp di ziare samay rakk di ziare mboolem koo xam ne soppe nga ci soldaaru Baay ak ñi nga xam ne dañ ma bëgg te yàlla rek tax di parce que fu la kenn bëggee booy jooy fukk bañ nañ la fa booy jooy yéen ñi ma bëgg di ngeen tax ma sonn guddeeg bëccëg ngir bañ leen rusloo incha allah loolu man maa leen ko dig lay sekk Asan Salaan maanaam waa Corée fàttewuma kenn imam Alaaji Guèye borom xam-xam bu yaru borom xam-xam bu rafet borom xam-xam bu set maa ngi lay gërëm di lay sant li ma sama xol la jóge wallahi lazi maa ngi lay gërëm ak mboolem koo xam ne yaa ngi ma bëgg di may defal ñaan waa Simon Bambara waa Sokone waa Kër Lamine képp koo xam ne yaa ngi may bëgg te yàlla rek tax ba ci samay ami Facebook bawuma kenn gërëm naa ñëpp képp ku ma limul rek wallahi lazi sama xol yaa ngi ci suba la sama anniversaire nag li ma leen waxoon rek laa leen di waxaat astaghfirullah 1947 maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ma ko yàlla mu jéggal ma samay bàkkaar jéggal leen seeni bàkkaar jox naa leen ci ndigal aajo boo ci def rek yàlla faj ko kon waa xiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin تلك آية وقرآن ربما كفروا لو ذروا تمتعوا فسوف يعلموا ما قرية إلا معلم تسبق من أمها وما وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي